képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi salaatu wassalaam ñoo ngi ziyaare mbokk ñépp di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan suñu boroom mu boole ñu jéggal boole ñu defal suñu yëngatu yépp muy jëf yiw yu mu nangu ñu dénk suñu bopp di leen dénk ñu maasa ci bàyyi xel suñu boroom subhaanahu wa taala ci mbooleem suñuy yëngatu ak suñu dal ci wéet ak ci wéttaliku taxaw bu baax ci ay digleem moytu mbooleem ay tereem mbokk yi suñu boroom dañoo bind ñun doomu aadama bindee ñu ci suñu jikko ak suñu melokaan ñuy gaaw lool ci roy ci nit gaaw lool ci jeexital ci topp doomu aadama ci melokaan walla ci jëfin walla ci waxin ma na koo tënk ne doomu aadama bu ne am na ku muy misaal mën na doon lu muy yëg mën na doon tamit lu mu dul yëg suñ boroom moo bindee noonu doomu aadama mu gaaw lool ci jël melokaan ci nit muy ku mu dëkkal ku ko jege walla muy ku ko sori kenn ku ne ci ñun bu ko jàngatee ci boppam ci ay yëngutoom walla ci ay activité am ci bis bi mën na def mbir moo xam ne bu toogoon laaj boppam lan moo tax mu def ko mën naa yéex a am tontu lool day doon loo xam ne day mel daa gis nit ñi di ko def rek mu def ko walla fu nit ñi jëm rek mu jëm fa waaye boo ko laajoon lu mu fa doon wuti danga la yéex a tontu lool suñu boroom moo bindee noonu doomu aadama dafa gaaw ci li ko wër ak li ko jege li muy gis lu bari dafa gaaw lool ci di jël loolu comme jëfin di ko jël comme melokaan moo tax jeexital googu doomu aadama gaaw a jeexital ci moroomum doomu aadamaam muy doon loo xam ne mën na koy def ci nammeelu boppam bëgg a mel ni diw wala mu doon loo xam ne du nekkul ci nammeelu boppam waaye dañ daan ko rek dangaa niroog diw defin wala dangaa niroog diw waxin te mën naa am sax moom du ko yëg ku ne xam ne loolu dañ koy gis lu bari moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon ñu ne nit ku ne buy juddee suñu borom da koy indaale ci mu mel ne luñ defagul dara waaye ay waajuram mën nañ ko soppi ci melokaan wu ne mën nañ koo def ab nasaraan comme mën nañ ko def ab yahuud mën nañ koo def sax ku gëmul yàlla kon dañuy wan ne nit ci jamono bi muy dund bu ñu mënee jegeel baat bi ci environnement bi muy dund mën na soppi ci moom lu bari bu ñu fàttalikoo rek ci fan yi ñu génn am na xew-xew yu bu xewoon ci réew mi ñuy foloo gone yi di leen waneloo aw melokaan gone gu ne ci ñoom doon na tànn ku mu yaakaar ne bëgg naa niroog moom kon loolu day wane ne xale bi kooku mu doon gis mi ngi jeexital ci moom loolu lan la ñuy jàngal mooy ñu xam ne ñun waajur yi walla ñun kilifa yi am nañ responsabilité bu rëy ci amee wan gone yi melokaan wi gën wi suñu boroom di xaar ci ñu mel ko ëllëg loolu rek mooy nub sa wax ji ñu xam ne kenn ku ne njaboot yi la suñu boroom booleel mën ngaa jeexital ci ñoom lool ci loo yëg ak ci loo yëgut mën nañ lay toppandoo mën nañ la roy lool ci ñoom lu ñu yëg ak lu ñu yëgut noonu la suñu boroom bindee doomu aadama kon ñu bàyyi xel ci ne ni ñuy mel mën naa royaat ci suñuy njaboot ñu fexee defar suñuy melokaan suñu waxin ak suñu jëfin rawatina ci kanam njaboot yi moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne jeexitaluk doomu aadama ci jëf moo gën a dëgër te moo gën a gaaw jeexitalam ci wax nit mën nay wax ak yow lu baax ay at yu baree bari waaye du tax nga jëfe ko waaye mën na nekk sawet di def lu baax diir bu gàtt yóbbaale la ca ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bokkoon na ci yoon yi mu doon tarbiya ñi ne woon ci wetam li ñuy wooyee tarbiyatu bil xaal mooy di def rek ñuy gis ba ñëpp mujj mel ne moom
suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci alquran naan yonente bi alayhi salaatu wassalaam am na ci nit ñi yoo xam ne day ci dëkk yi danga taxaw di wax ak ñoom ci di leen xupp ci aw melokaan wu bëgg ñu génn ca wala di leen ñaax ci melokaan wu bëgg ñu mel ko waaye ña ca gën a fuuy gën caa naw seen bopp de lañ lay tontu mooy fa suñu bàyyi tegoon suñu tànk wala fa suñu maam tegoon suñu tànk foofa la ñu teg suñu tànk kon li yàlla na fekk seen maam jooju wala seen baay boobu tegoon tànkam ci tegu ci yoon wu rafet mooy mu nekkoon xudwa xasana comme ni ñu ko suñu borom subhaanahu wa taala joxañee nañu yonente bi alayhi salaatu wassalaam mooy seen royukaay bi gën a rafet. kon loolu dañuy wan ne kilifa gi war na fexe ba amee melokaan woo xam ne ñi topp ci ginnaaw ëllëg buñ nee ci tànkam lañ jaar fekk muy yoon wa moo tax yonent yàlla soxna bu doon wax nit ñu naan leen du ngeen ma gis mukk ci li ma leen tere wama uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum li ma leen tere du ngeen ma ci gis mukk waaye li ma leen di digalit saa bu ngeen gestoo fekk ma ca ñooñu la suñu borom di juññ ci alxuraan naan ñooñ ñii ñooy gaayu jub ya kon na ngeen roy ci seen njub ga kon ñu xam ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam suñu borom tànn ci ay jikko yu rafet suñu borom da ko waajaloon ci mu amee melokaan woo xam ne ñim dëkkal ñëpp maase nañ seere ko laata muy nekk ab yonent ba ñim daan jëflanteel ak ñim dëkkaloon ñëpp dañ ko doon wooye as-sadiq al amin mooy nit ku dëggu nit ku wóor ci lépp ba képp ku amoon alal jooy denc ci biir dëkk bi ñuy wax Màkka moom rek nga ci wóolu woon képp ku amoon secret booy waxtaane ak nit moom rek nga ci wóolu woon te booba day yàlla yónneegu ko waaye mi ngi wane aw melokaan boo xam ne ñëpp bëgg nañu jaxasoo ak moom kon loolu dañuy wax ne melokaan day jeexital ci ñi nekk sa wet ci loo yëg ak loo yëgul yonent bi alayhi salaatu wassalaam melokaan yooyu mu meloon ak mbaax googu ne woon ci moom ak jikko yu rafet yooyu dañ doon wax ne bu fekkoon ne yàlla yónniwu ko bu yàlla yónni woon ci nit ñi am malaaka dañuy wax ne jëfi malaaka la nit mënu koo def waaye moo tax yàlla dindi lay woowu daan ne laqad jaakum rasulun min anfusikum muy yeneen bi ma leen yónni ci seen biir laa ko jëlee kon dañuy wan ne mën nañoo mel ni moom wala boog ñu jaar ci yoon wa yonent bi daan ci soññi saxaaba yi bu baax di leen wax ne na ngeen ni fexe di amee melokaan bu baax di fexe suuxat jëf ju baax ndax ngeen am ñu leen ci topp ndax ku def jëf ju baax amee melokaan bu baax képp ku la ca roy da ngay am yiw wutal ne ba mu ci am ba ilaa yawmil qiyaama man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha borom xam yi dañuy wax ne njiit lu ne nam mel ñamu jiite bu yeexee rek ni moom la ñuy mel kon ngal la ñi nga xam ne dañoo doon ay kilifa ak luñ niru lu woyof mbubb nañu fexe di wan seeni njaboot melokaan buñ mën a roy ngir ñu nekk ay jullit dëgg yàlla nañ suñu borom boole jéggal yàlla nañ suñu borom defal barke def ñu ñuy nit ñu am njariñ ci àdduna jariñoo ko ëllëg yawmal qiyaama yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin amin